xam ngeen ne yonent yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam bi mu naan rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran suñu borom bul bàyyi ci kaw déndu suuf bi kenn booba fekk na junni ak téeméer ak lu topp woote na koy jëme ci yoonu yàlla ñu di ko lor kenn ni ñu koo déglu li muy wax kenn du ko déglu léeg-léeg buy waare ñu doxe ko gannaaw fab xeer wi gën a diis dóor ko ci boppam mu tàlli sedd guy ñu wat ko ba ca àll ba ñu sànge ko mbubbam bu guddee ba seddu guddi bi jàpp ko ngelaw li upp ko mu jógaat xam ngeen ni Noox dund na junni at benn bañam musu la wadd nit la ku dëgëroon te xara la te bari ay pexe loolu moo tax moom musu la nekk menuisier te mu yett gaal googu gaal gi bant ba nga xam ne ca la ko yett moo ko jëmbat di ko suuxat ñeent fukki at bi mu suuxatee bant bi bantu stage ba mu mat sëkk moom Yunus ci boppam moom Noox ci boppam moo mel ne law bi amee sawtaam ak sémiñam gor garab ga yett ko ba mu nekk gaal mu teg ko ca booru dex ga doomu aadama yi mu daan woo jëme ci yàlla ñuy bañ ñëpp ñuy def ku bëgg a dem cabinet rek dem ca gaal ga ba gaal gi ñuul kukk kenn mënu koo xool suñu borom daal di def waa réew mi ràmm ba kenn koo gis rek fu mu toll mu ngi wokkatu xamatul fu mu nekk benn waaye bis di sangu ci dex gi yéeg ci gaal gi barastiku daanu ci gaal gi cabinet yooyu taq ci yaramam mu gis fu cabinet yi laar rek ràmm bi wér mu daal di sangu ci cabinet yi mu wér bu mu génnee wax ko nit ñi njëkkante gaal ga dindi cabinet yëpp ba mu set ñu raxas gaal ga sangoo di ko raxas di sangoo ba nga xam ne gaal ga gën a set ci àdduna noonu suñu borom nattoo leen natt boobu teewul ñu wéy ci ak dëng ak tooñ ba yont yàlla Nuux xool ñëpp xam ne amatul kenn kuy juddu ci ñii koo xam ne dana gëm yàlla mun nag innaka intadarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajaran kafaran mbiri yont yàlla Nuux ku ne dégg na ko moo gën a rëy di sax lu nekk la daj daf daan waare yu dem yéeg ci kaw mu saa ab dëgg woo xam ne ay kilo yu bari la peese bu ma ko ba mu dal ci bopp bi wala ci ndigg li mu dal di tàlli sedd guy ñu wat sànni ko ci sën ba bu guddee ba ngelaw lu sedd li ëpp ko mu ximmaliku bu jógee delloo si di woote ci kaw suuf juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk doomu aadama yi bañ mu xool biiru jigéen ñi xool góor ñi gis ne amul kenn kuy war a juddu koo xam ne kii dina gëm woote bi yàlla mu soog ne rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran suñu borom bul bàyyi ci kaw suuf benn mbindeef innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajaran kafaar soo leen bàyyi dañuy réeral sa jaam yi xasoo na gëm mooy ñu néew ñooñu ànd nag moom ca gaal ga te kenn du juddoo ci ku dul yéefar rek nit ku bon suñu borom far loolu mu bindoon lépp ba mu des ñu ànd nag noonu rek ci gaal gi suñu borom ñi gën a xejj ci moom mu gën leen a fonk léeg-léeg mu yemale leen léeg-léeg mu jàjj leen léeg-léeg mu gëdd leen ngeen ci alquran Nuux alayhi salaatu wasalaam yéen ci yàlla noonu mu bokk ci ulul azmi ci juróom ñi gën a fort ci yonent yi doomam ji mu jur ba muy ñaan suñu borom ne ko danga ne woon da nga mu musal maag sama ñoñ ñëpp te sama doom ci sama ñoñ la bokk suñu borom gëdd ko yaa Nuux innahu laysa min ahlika innahu amrun salih fa ñu ma alayka laka diina in ya'izuka an takuna min al-jaahiliina suñu borom jàjj na ko ba gëdd ko maa ngi lay waar maa ngi lay tiital ndax nga bañ a bokk ci ñu réer dogal suñu borom yàlla bu xasee ba dogal benn jaam amul sañ-sañu amul njubug wane ca sax xol bu naqari doom la waaye yàlla moo jiit lépp te bëgg-bëggam moo jiit bëgg-bëgg yépp nga xam noo ëmpalewul loolu xam ne ne suñu borom azza wa jalla moom rek a nekk ci xolam dafa jaare woon rek yoonu sharia te sharia yonente yi dañ koy tëral ngir jàngal jaam ñi léeg-léeg li ñuy def daañu ko tëral ci sharia waaye fekk xaqiqa ba ca meelu yàlla du noona foofu la leen suñu borom di jàjjee ndax buñ ne ahluka ci zahir ci sharia doomu Noox ci ahloom la bokk waaye bu dee ci xaqiqa fa suñu borom bokku ca ndax daf ko boole ca ñay texee di moo tax bokku ca Noox
jëfe sharia ak suñu borom jàjj ko ndax ñàkk li yonent yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam moom itam buñ ko waxee ngeen xam ne bokk na ci ñi gën a dogu ci yonent yi ba bokk ci ulul azmi non dañ ko daan dóor ba wat ko sànni defe ne dee na su guddee ba ngelaw lu sedd li upp ko mu jógaat dañ ko daan tiim ak xeer sànni ko ba deret ji sang ko duñ dikkee nemmee ko ba ne jeex na suñu borom duñ leer xam ngeen ne dund na junni ak téeméer ñu ne juróom fukk te li mu dund lépp musul noppalu ba ni mu yette gaal boobu mu nekkoon itam nit ku xarala ko am ku mën ay métier reetaan yi ñu ko daan reetaan nga xam ne mën na tax ñu bari découragé noot loolu daf ko gën a bi nga xam ne xool na ba xam ne amul kenn kuy juddu ci biir nit ñi kuy gëm booba la soog wax suñu borom ko rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara te teewul bi ko suñu borom sante mu fab car boobule jëmbat ko mu ne ko ñeen fukki at da nga koo suuxat bu taat bi fer bi garab gi màggee noonu moom lay suñu borom digal ko mu yett ko gaal mooy gaal gi mu duggoon ba nga xam ne ñi war a bañ a lab yëpp ci lañu dugg jamono yooyu yëpp wala xadas naa nuuhan ilaa qawmihi falabisa fiihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman nee dund na lu gis tuufaan mi junni ak yu manqué juróom fukk dellu dundaat gannaaw tuufaan bi ñii ne ñett téeméer ak ñii ne ñaar téeméer ak juróom fukk ñii ne téeméer ak ñii ne téeméer ak juróom fukk ay wax yu bari la Nuux bokk ci ulul azmi kon Muhammad alayhi salaam yëpp dañ leen a boole ruu ga ca gën a diis ëpp ca doole gën cee rëy moo leen jiite bu ñëwee ci àdduna day daje ñoom jamono wala ñu topp ci moom ñooñu ñoo war a xeeñtu aw doxinam ak meloom Sëñ Tuubaa ni mu meloon moo di dogu goo xam ne dafa mel ne dogu ulul azmi roy leen dégg nga ci Jazaaw Shakuur moom sëñ Moussa Ka di wax ci wala far yi fasbir kama sabara ulul azmi lañu fa xaatibante bambay mbir mi fasbir kama sabara ulul azmi ñooñu mooy nit ñi gën a mën a muñ ci àdduna gën a ñemee fitna gën a ñemee coono ngir wut ngërëmal yàlla xam ne dara mun leen a delloo gannaaw ñu boole kattanuk ruu kattanuk yaram kattanuk xel kattanuk xol kattanuk leer yooyu yëpp ñu boole woon ko ñu ulul azmi ñoom yonent yi bépp yonent bu mu am sa mbiccum malaan am na wali bu si jàppandiko sëñ Tuubaa wax na si masaal ko dinaa ne kullu waliyin du tashabbusin abat bi zeyli man arsalahu xaqul ahad kon yonent bu nekk am na wali bu jàppandu ci sa mbicc mooy ca ba dëgër dëgg ci sa tànk boo seetee yooyu tasawuf yi dañ naan nga diw ne kii muusawiyun wala isawiyun wala muhammadiyun wala nga xam ne kon lépp loo xam ne li ci kaawteef yonent dikke na ko mu nis la ko mu'jiza wala mën na koo jikkee ñu tuddee ko karaama xanaa ndax gannaaw alquran ak lu mel ne moom waaye su fekkee ne wala maa ngi daje nañ ci ne su fekkee ne yonent bi bu mu indi mu'jiza boobu dafa ne keneen du ko def gannaaw man benn wàll du ko mën a jeex waaye bu fekkee ne daf ko def rek te waxul ne keneen du ko def wàll mën na ko def loolu mën a nekk mel na laaj booba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam ñu ngi ñaanal Sëriñ Sam mu yàgg fi lool ñu ngi ñaan